doomu aadama moom bu mu mën a doon bu xamee boppam rek xam ne yan bu diis la àndaale ci àdduna ndax dafa boole ñett boole al ibadatu wal imaara wal xilaafa sun borom da ko andi ngir mu jaamu ko ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun loolu it ab yan la xam def ca la ca war lépp kenn mënu ko daanaka loo ca def rek gàttañ lu feeñ ca kon mu xam ne yan bu diisa ngoog ba ca topp mooy al imaara walladi huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha mu andi ci suuf ngir nammul suuf ràpp kon nii mu def fii itam ñëw fi dëkk bi war a dekki war a dund def fi lii mu fi def nga xam ne dafa maam mi bàyyi woon rek daa war di màgg kon moom xam ne masuuli boobu loolu it kenn ku ne ci noonu mi ngi ci sa kaw ba ca topp waaw ba muy bind doomu aadama dafa ne ni jaaxaloon fil ardi xalifa kuy wuutu yàlla doomu aadama bu xamee ñetti yan yooyu faaw mu jéem a waajal boppam sunu borom nag doomu aadama yëpp da leen a defal teraanga wala qad karramnaa banii aadama loolu kenn génnu ci boo gisee léeg-léeg ngay ñëw rombowu nag ci yoon wi wala dawkat wala laneen mu seen doomu aadama rek daw doo ko fa fekk te bu amoon fit yi daanaka bu la songee moo lay man waaye teraangay doomu aadama sunu borom bi ci doomu aadama moo tax kenn ñëwee ko waaye teraanga yooyu nag day màgg inna akramakum indallahi atqakum day màgg loo gën di ragal yàlla teraanga yi gën di yokk moo tax ci biir doomu aadama nga gisaat ci ñu yàlla teralaat ci kaw ñeneen ñi lu mel ne sëñ Tuubaa na mu jaama borom ragal ko ba sunu borom defal ko teraanga jooju yokk ko ci ju sëñ Tuubaa na mu jaama borom ragal ko ba sunu borom defal ko teraanga jooju yokk ko ci ju jëkk ja moo tax ñoom sëñ Ibn ñi ñoom sëñ Maam Cerno fu ñu nee bërit gis nga gis ku leen nuyu àgg suuf boo dajeek yow ci yoon léeg-léeg nga gis mu teggi wala mu soppi dox yi ne wala toogaayam loolu teraanga ja ca dolli ko la ne bàyyi may terale doomu aadama nga teraanga jëkk ja teraanga yi ragal yàlla da koo dolli ba doomu aadama yi di teralante ci seen biir ngir loolu lépp nag bu ko doomu aadama xam ne ab yanam diis na kon ñoo ngi koy sant bu baax ci kàddu yi di wax amiin rek ci ñaan yi nga ñaan